salaamaaleykum Pape Birahim naa def yow loo santati sax c'est pas important waaye yow Pape Birahim s'il vous plaît man de damaa dugg sa compte te doon xool waaye kontaan ma de walla asim kontaan ma waaw wuy ma yow Pape Birahim foo ne Pape doo ñibbi s'il vous plaît Pape Olof Njaay de lim fi wax yëpp mosuma ci ànd ak moom waaye bii moom Talla Fashion Talla ma wax sa Olof Njaay bi boo demee ba xamatoo foo jëm dangay dellu foo jege boobu moom c'est vrai moom Olof Njaay lim ne boo xamatee ba xamatoo foo boo demee ba xamatoo foo jëm dangay dellu foo jege woon Pape doo ñibbi si s'il vous plaît foo ne Pape Birahim man damaa dugg sa compte bi man Pape Birahim moo xam ngeen Pape Birahim est-ce que Sénégal moo fi woyoon man fu ma jam gal bi nee na naa ko bàyyi gisuma lu koy tay te man ama benn laay Pape moom nga xamoon Pape dafa jantaloon de astafurlah est-ce que góor sax xot naa wax beneen góor dafa jantaloon waaye c'est pas important Pape mooy dafa jantaloon ne ko góor yàlla pire waaye Pape mi ma gis ci compte bi ak lii muy publier du Pape kii du yow s'il vous plaît doo ñibbisi yow Medina nga dëkk Medina ñoom góor yàlla lañ Medina dañoo dëgër kën doo ñibbi say mbokk ñu kiiwaat la ñu xoolaat la s'il vous plaît Pape walla asi nit boo demee ba xamatoo foo jëm dangay dellu fa nga jógoon ñibbi s'il vous plaît dégg nga